asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi nuyu ñëpp nag di ziaraat ñëpp di ñëw ci actualité politique bi rek muy ci affaire Barthélémy Dias te ci Bart laay waxal muy tey muy dossier Ndiaga Diouf bi nga xam ne tey dafa war a wuy ju yoon gis naa ko nag mu def point de presse ma di ko wax rek ne Bart sénégalais yi dañ la nawoon trop ci sa engagement ak sa détermination parce que chaque jour nag ci wetu peuple bi nga mës a féete waxal yàlla xam ne bañ xamee Bart ba tey il est cohérent ci li muy wax position chaque jour da koy assumer jël ay responsabilités chaque jour ci côté peuple bi la ñëpp xamee woon tey jeunes yu bari tey am benn engagement bi ci politique am nit ñu bari ñoo wax ne bi tey mën naa ne ci yow lañ doon jëlee repère mais Bart